Abonnez-vous sur Hamalma TV ngir jëmmal kàddu mag ñi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد خلق من نور وهو من نور mbokki jullit yi ñuy déglu fii ci seen Hamalma TV jàppandeel gi ci Serigne Souleymane ñu ngi ñëwaat ak yéen ci laayante biir rawatina ci xew-xewu jamono ñu nekk ci jamono boo xamante ni dafa mel na dañoo jëm ci axiru zaman ndax rey bi bari na lool lottal bi bari na lool tooñante bi bari na lool xasante bi bari na lool su ko defee nag réew mu mel ni Sénégal réew mi nga xamante ni shahir ba nee na bu njëkkoon day Makka ñooñu gën ay mag yu njëkk waaye tey ñun ñoo leen gën ay mag yu mujj ndax ku am yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca Makka am saaba ya Seydina Abubakar Sadiq Seydina Omar Ousmane Aliyun waaye tey nag ñun ñoo am El Hadji Omarul Fuutiyu ñun ñoo am Xaadima Jaxate Kala ñun ñoo am Cheikh Seydil Hadji Malick ñun ñoo am Cheikh Ahmad Bamba Mbacké Xaadim Rasul ñun ñoo am maam Limaamullaahi mën nga koo toppe noonu ba mu bare lool kon mag ñoo ñii ñu am nag kon ñun am nañu ay référence te mag ñooñu nag daj nañu lu ne fii ci biir réew mi ngir rek ku teg seen tànk fi ñu ko tegoon ndax ñoom yonent bi lañu roy sallallahu alayhi wa sallam alxad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana ñu roy ko nag ca jikko ja ndax wa innaka la ala xulliqin azim ala kulli al ñoon ñu tudd ñëpp képp ko teg sa tànk fa nga ko tegoon moo nga xam nga sant Si nga sant Taal nga xam sant Mbàkke su boobaa rek nit ñi war laa xoole kooka waaw nit ñi war laa xoole kooka waaye mi ngi aju nga teg ko ca nag mi ngi aju nga teg ko ndax du ñu nekk ci réew mu doy waar li ñu am lépp téewul tey réew mi ba tey yi fii xew di fi xew waaw rayante bi agression bi waaye la shaayir ba waxoo nit ci ni affaire yi ñi ngi ci réew mi bare fi lool ñooy provoqué yu bare parce que nag nit jàpp moroomu nitam di ko jamate paak ba mu sedd kooku daal beneen affaire la seytaane am na ci part de responsabilité bëgg-bëgg am na ci part de responsabilité ñàkk yar am na ci part de responsabilité topp sa bakkan parce que topp sa bakkan dam xiirtal la ci leneen seytaane aussi la même chose waaye lépp dañoo génn fi ñu wuur malaloon doomu aadama d'abord na yaru bu yaroo na jàng yar ak jàng ay cheikh lañu soo bëggee mu ci nekk jariñ morom ma waaw yaru kese te amuloo xam-xam du sotti xam-xam kese te àndut ak yar du sotti moo tax saayir ba ni yar nit ki niñ koy yare lay jànge gis nga ni mu jànge lay xalaate ni muy xalaate lay soppe ni muy soppe lay mébate kon nag yar d'abord jàng am volonté wu baax bëgg a baax nag waaye réew mi léegi ya daan xew ci yeneen réew yi nga daan dégg tey mu bare fi lool
sacrifice yu bari fi lool li may faral di wax ni ñu baal ma yenn homme politique yi ñoo yàq réew ak yenn sëriñ si du dañ nag yenn homme politique yi ñoo yàq réew mi ak yenn sëriñ si waaw sëriñ si li ma waxoon ci commencement bi ku tegul sa tànk fi ko sa maam tegoon rek Cheikhul Khadim dafa ni li mu bind ngi fi li mu jëf ngi teg ci bët li mu wax ñu dégg Cheikh Seydil Hadji Malick nee na lépp lu wuute ak alquran ak sunna Cheikh Seydil Hadji Malick nee na sama kër santul si yàlla la sant mu dellu ci képp ku ci nekk rek boo jëfee ok boo jëfee lu baax la kilifa ga daan jëf di roy lu baax la kilifa ga daan def di wax lu baax la kilifa ga daan wax di orienté di jàngale di yare ñu xoole la ko waaye réew mi shaayir ba ne woon na it nañu sang réew mi Seydi Cheikh Ahmed Tijani Al Maktoum mu ni réew buñ koy sang dañu koy sang ci xol bu sell wala deret ju bari ne woon na nangami at a ngi nii ma di ko wax mu ni te réew bu ñu koy sang dañu koy dij ci légitimité waaw ma sang na ñoom sang guñu la waaye de deret ji tuur da bari na parce que nag xol bu sell su amee ci jamate paaka ay nit du ko def xol bu sell capaa ndaw ga moom lañu soxla de yawma laa yanfa'u maalun wala banun illa man ata allahu bi xalbin salim yéenante jàmm tër keñaan sànni tër soxor sànni yéene sa mbokkum jullit lu baax su boobaa yenn yi du xew surtout keñaan mooy bëgg a tas réew mi kama taakulu naar la atab la yonent bi wax dafay lekk jëf ju baax comme ni safara di lekke bopp te léegi iñaanante bi te kat fa nga ko foogewul la ëppee homme politique yi kër sëriñ du dañ donc kon nag waay nañ delluwaat ci ragal yàlla réew moo xamante ni dund riba bi dafa bari waaw ba léegi yenn politiciens yi ak yenn ñiy woote turu sëriñ suñu alal la ñu yor di ko lekk yaa ayyuha alladina amanu ittaqullaha wa dharu ma baqiya min ar-riba in kuntum mu'minina waaw donc il fallait que réew bu ñu demee ba dunde riba bari fa keñaan bari fa soxorante bari fa ñaawteef bu ne di fa am moo tax lu ne ngay gis ñëpp feebar nañ kenn wératul ndax ñaawteef yu bari yi kenn wératul ndax dundin gu sellul gi kenn wératul ndax sacrifice yi ñuy dégg dee yu genn wàll gépp ci ay sacrifice la parce que ay xale yu ndaw maa ngi xool ci appareil bu yàggul ku filmer ñaari xale yu ndaw di wax ñi dañoo réer maa leen fekk ca wetu canal ba sama xel ni xanaa dañ leen naroon a sacrifier seen xol mayu leen ko ñu daw bàyyi ñu dem bàyyi leen fa kon réew mii di réew moo xamante ni mag ñi fi nekk ak ñi leen dond ba léegi ñu ngi fi nag c'est-à-dire da ngay dem kilifa yi nga xamante ni tey ñoo wuutu mag ñi nit ñi déglootuñu leen ñi ci ëpp dégluwuñu leen borom làmmiñu rëy la ñuy déglu te réew nag buñ demee ba déglootuñu borom dëgg borom làmmiñ bu rëy la ñuy déglu fu réew ma jëm fan la réew ma jëm parce que dëgg mooy njëkk mooy mujj xul jaa al haqq wa zahaqa al baatil saxal dëgg na saxal neen waaye réew mii di Sénégal dafa am lu mu méritoowul waaw politique di ko bëgg a yàq ci tooñ réew mu amul justice la nag il faut dire la vérité justice moom non waaw justice
non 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 kumba am ndey kumba amul ndey moo fi am waaw kon nag ñu bàyyiwaat xel suñu bopp bu baax a baax a baax a baax delloo battu ca ndaa la waaw delloo battu ca ndaa la fii la ñuy nekk di tooñ waliyu di saaga waliyu di waxta riba bi moo tudd sànq ak tooñ waliyu bu ci nekk hadisul xudsi bi alquranul karim da nga déclaré ak sa borom subhanahu wa taala kon nag ñu xam ni lu ñu dal rek mën nañ ko teg suñu bopp Sénégal bari na yu fi xew ñoo ko teg suñu bopp ndax tooñ gor waaw tooñ gor la shahir ba ni woon nekk ak sa soxna ba mu yàgg rek naan sa reer naan attaay ba mu yàgg rek nga tudd gor wax ci moom safaan waaw ku la deful dara da ngay yër saay da ngay jaaxle topp réseaux sociaux yi ngay déglu ku naan dañ maa fay xaalis pour ma leen di waxal di leen kaasal di inventé di wax waaye dañuy def ba yi xew du xew ka nekk ca këram nga toog xalaat sosol ko wax lu la neex ci moom te dara amu ci ngir dañ laa fay ngir dañ laa fay xaalis rek waxal ma ci diw lu bon nga wax ci moom lu bon waaye xanaa bàyyiwuloo xel borom bi nee na inna rabbaka la bil mirsad waaw amul dara lu koy rëcc nag kon mbokki jullit yi nañu bàyyiwaat xel bu baax waaye nañ jëm a sellal xol yi ndaxte nag réew mii ñu nekk di réewum Sénégal mag ñii tëdd fi daj fi lu ne waxuma la magu kilifa diine yi waaye demal ci buur yi rek waaw demal ci buur yi rek commencé ca Alburi commencé ca Lat Joor wàcc di wàcc jom ji ñu amoon fayda ji ñu amoon fulla ji ñu amoon waaw kon mbokk yi nañu bàyyi xel bu baax ni waruñoo mujj poussé bi mu réer waruñoo mujj poussé bi mukk mu réer parparloo saayir ba newoon na féete baax na waaye parparloo baaxul féete sañ ngaa féete ku la neex mais parparloo baaxul waaw waaye nag Sénégal moom parparloo ngay def fa nga far rek ka nga faral loolu la neex nga yàq ko donte mi ngi ci dëgg wala mi ngi wax dëgg bu waxee dëgg doo gëm lu mu def nga xëpp ci suuf ñu nag loolu ba kañ ba pare ñu bëgg avancer noo du sotti kon nañu delluwaat royaat mag ñi nañu delluwaat roy sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaw delluwaat ci alquranul karim éducation des bases bu l'islam ñu delluwaat ci yàq nañu ndaw ñëpp télévision yi yàq nañu ndaw ñëpp ci téléphone yi fu la ñu jaar lef waaye rawatina télévision yi léegi lu neex waay jouer comme théâtre fexe ba xale yëpp ñu leen di suivre loo ci man si ñu franc-maçon guddi ak bëccëg ci seen série yi ñuy teg góor jigéen bari doole lool ci biir réewum Sénégal franc-maçon la même chose ak yeneen yu nit ñu comprendreul ñu bëgg a jëm fan moo tax sacrifice du fi jóg feeg yooyu jógu fi waaw bés bu nekk lu bees ngay dégg au Sénégal ana réew yi yu ñaaw yi amoon yëpp réew yam amoon fan la réew yam mujje yàlla na yàlla musal ñu ci saytaane yàlla borom bi subhanahu wa taala musal ñu ci saytaane ñu muslu ci saytaane luñ man waaye nañuy faral di jàng ayatul kursi yu ku ko man waxtu woo jullee balaa nga faa jóge nga jàng benn la xad jaakum benn rek baax na waaw waaye ayatul kursi nañuy faral di ko jàngal yàlla na yàlla suturaal ñu yàlla na yàlla jàppale ñu bi urmati waxanaa bihi rahmanu kaydu addi winna wan nada bi asha min xabati shari bi ahmad bil mahmud bil xatmi birida wa bil mustafa bil muntaxa bil hudal badri allahuma salli ala sayidina muhammadin wa sallim première partie baa ngoog